delloo ziar ne naka yi tey lépp jàmm. waaw nice kay. na affaire rek. nekk rek. yàlla marfafa ko yàlla Kër Masar. sant yàlla rek. rar ame feeña ganni banu ngola uta babu jeyi xay Brosse u fog na pire ke na décorer les meilleurs na saison fe u fog na ay na décorer hum yeg jegona ka non kontaan rek. waaw kontaan a paax. i da yàlla hoyte continuer waaw. fogum c'est la première fois garam men i teno waaw kontaan rek billahi wallahi jegim dabit koy kontaan na deno fop ñaanana den jam tamit waaw Brosse kuma lay ka supporter ke ten awa marfa fo ko ay nan dam tan bo keke jegna wago jeg deno fop kontaan na den rek billahi comme ne lay tomaten rek jegim dabit den deno fop waaw kontaan am tigi a paax tigi na saison fe ga daxna o décorer el final podum jego oui jegam 18 final jang ten combien de drapeaux 13 drapeaux 5 o ñak final saison fe ndik te ɓaatu wet i mbaga cingo Brosse te fi ka dadna ke de fina fagun faak waaw tigi aca kon i ngidmanga paax ok merci beaucoup tout droit jaajëf bis bi tey waa Akhlou lambu Sénégal yi nga xam ne ñoo initié lii di ko def di décorer mbër yi waaw loolu de geste bu nice la tamit waaw ñu koy rafetlu bu baax looloo gën a yokku tax tamit ñu teew si Lamine Petit Sele mu ngi ñàkk rek daa mel yaa ngi si forme di waajal saison bi daaw décorer wuñ la mais ren da ngay fexe bokk ñak ci heure bi doon nga fi fokk ci ñuy décorer fii waaw noonu la yàlla baax na affaire dina ñëw ana Sele me le racca Sele mu ngi fi de mu ngi ci jàmm bu baax ana buuru Saloum Toubacouta ñu ngi ci jàmm Moussa Faye mbëru campement yi ñu ngi ci jàmm di bëree bëri sax mbaa ngi si entraînement yi waaw ñu ngi ci kawam de aca kon ñu bàyyi la jaajëfal nañ la waaw ok merci tout droit naka mu naay sant yàlla mbër looy wax tey ñu leen di décorer fii ci sali waa Akhlou lambu Sénégal initié loolu noonu waaw kontaan ci rek parce que ab ndaw moom booy yëngu ci dara ba ñu décorer la si moom da ngay sant yàlla bu baax sant yàlla bu wér a wér mais affaire bi ni mu demee nii ban sentiment nga ci am looy wax waaw kontaan naa ci trop di gërëm gars yi ma si jàppale waaw waa Guéraw waa Palmarin waa Casamance kulli waa Casamance rek ñëpp waa Betenti gars yëpp kontaan naa si trop bilaay saison bi tuutee di des Mbeye Diop pare na wala pare toujours pare la Mbeye Diop mooy toujours pare waaw di ngeen ma gis incha allah yàggul dara kon amul ragal tout droit waaw